Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يين مكي تدريسل يجل مكتوم برود موي سين ويتل تي كادو غي سين مبوك لا سين خريط سين سوبي مام شيخ احمد التجاني جوب سكنا سمي بتيوم تالال كو سمي لخو خول زياره كو سما بسانغ سيدي ومولاي حبيبي شيخي السيد الشيخ محمد المصطفى سيال مكتوم حفظه الله وايده ورعاه. مبوكي xam ngeen ne bisu tay bi moy 11 juin demb nekkone le 10 juin mois de juin nak sa buñ ci tollé xel yi donte musul juk ci kenn ki waye rawati na nak buñu tollé ci wéru juin moy jant ñol lor maulay cheikh sayyid mohammedul mustafa sial maktoum fa tabarakallahu ma sha Allah. Tay nak ñu nekk fi ci grand théâtre les femmes dévouées pour la cause difi amal soirée sargal cheikh sayyid mohammedul mustafa sial maktoum cheikh bu tedd bobu di sunu serigne di sunu chef de guerre di sunu grand patron tay mom lañuy sargal fi ci grand théâtre and ko sunu capitaine sunu serigne sunu lepp mam cheikh ahmed tijani sial mustafa yalla ko yalla ar sam ko laq ko fa yaq yegul مكي فني سارغال الشيخ محمد المصطفى سيال مكتوم كين دكو ووتي لواي جاب دينا كو باي فواي نيك دينا فا جوغي دكمل فني سارغال سانغ بي نداخ كو خامني دا فلا فيكون تيك لندم جاب سا لوخو ген لي تي لندم دا فلا فيكون فخات جاب تي سا لوخو ген لي فخات مو فيكول لا غاي لاب مو ген لي فا غا نارونا لابي summi bepp jikko bu ñaaw ci yow def bepp jikko bu rafet ci yow ba fo meuna toll nit ñi dila bayyi xel koku fo deggé ni ñing koy sargal lo jappon da ko bayyi ngir wuy ji fañ koy sargalé. Actuellement ñongi fi ci grand théâtre ci bes bu tedd bi di yowmul juma di sayyidul ayyam fi nak nit ñangi ñew nank nank nit ñangi ñew donte nak sal bi nit ñi duggugun ci biir waye fess na del man nak neena ñun ñi nga xamne ay promoteur lañ yag organiser ay concert fi ngay gisé lo xamne ni ci ngay xamne deug deug kenn du cheikh mohammedul mustafa sial maktoum jotayam melul ni benn jotay bu ne ding fa dem waye bu ñewé ci jotayam xamne kenn du mom yar na njabot gi ma sha Allah concert soirée bo xamné lata nit ñi dugg ci biir wër na leena yow mi kat salle bi fess na del ndax ñu bari bëggoon nañu billet amuñu billet ñu bari bëggoon nañu ñëw tay fi ci grand théâtre mënu ñu ñëw ndax fa ñuy soxla ngir jënd billet fekk na billet ya jeex kon nak dana faral di wax ni fu kaddu jibeuté bul xaar dernier moment ndax bo moytul nga bok ci les retardataires ndax tay bari nañu bëgg billet mënu ñu am billet ñi ngi yor seen xaaliss waye gisuñu fan lañu mëna jëndé seen billet lolé nak kenn ku ci nekk yaakaarna kumu dal tay mëna la bañantal ëlëk kon nak besu tay bi fi lañuy sargalé maulay cheikh mohammedul mustafa sial maktoum hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'ahu ci anniversaiream sunu kilifa sunu soppé li nga xamanteni mom la ko serigne modou sow wax duma jël kenn jëndé la ya mohammedul mustafa ndax sama yeg yeg ci yow la yam dama reeron nga gindima ñi reeron mu gindi len kenn xamul num toll kon nak bari na ku ne dama reeron mu gindima fekk sa lammi nga wax waye keneen itam ma nga taxaw mom itam dila deggal ndax xamne fam ko jele dal fim koy ndé ko gën mohammed dafé mom lay wo mom nak suma ko woy mu taxaw fi ma sha Allah dina mëna wax lu bare bare ndax ñun ay animateur lañu yag nañu organiser ay événement ndax man mi di wax ak yeen
at bu né dinañu organiser événement tuddé ko grande nuit de la musique afro arab yag gis nak yag féké ci cadre afro arab wayé nak ku né xamna né li ñu gis tay man dé musuma ko gis mohammed dafé bisu tay bi ñu taxaw fi ci grand théâtre muy bis bu tedd bis bu ñuy sargalé cheikh mohammedoul mustapha sel maktoum né na fu ñuy sargalé serigne mustapha sel maktoum yaakaar na né waxuma la xélu ñew way xel lu ñew sax warna mëna am bisu tay bi yag nga dem soirée tay nga ñew gis ni lata ñuy ubi salle bi ñim xam nañu salle bi fess na ndax ku ne xam na ni bi jeex na bu yag lan ngay wax tay ci bisu tay bi waaw mam cheikh ñi ngi sante yalla bu baaxa baax di julli ci sangu sang yi vraiment di wax ne gis nañ lu ñu musul gis tay amna bis bu historique bo xamanteni vraiment tay mom la musique arab am moy liñu waxat moy musique arab mi ngi dundat di dox ay djego yo xamanteni tay bayiko na ci ki ñepp xam muy cheikh seydou mohammedou mustapha si ñepp xam nañ ne musique arab ci ay loxom la joge tabbi ci njabot gi ñu namp ko waye tay biñu joge gir sargal cheikh seydou mohammedou mustapha si ñepp xam nañ ne grand théâtre tay ji yenguna amna lo lu fi am lu fi musul am parce que bié yo xamanteni lima ci ñëga jaaxal man jangat bi ma ñëga def moy ku musana def ben programme rek da ngay def publicité wallahi mais ba fi ma duggé bir grand théâtre déguma ben publicité té bobu ba légui nit ñi ñi ngi ñuy wo di ñu laaj ay bié ñu ñu bié jeex na tak wallahi mais aussi tam mu am ben respect bu am solo bo xamanteni amna ci nit ñi ñew nañu bëgg nañ ñu duggu mais dañ né 19h biñu leen joxone fi ak jottul duñu ubi porte yi wallahi ndeysaan xam nga lolu ngir yalla ak barké kilifa wallahi ndeysaan parce que ñepp nga taxaw mais tay dal musique arab dina dundat leen dafa melni ni 19h mi ngi sogo jot nit ñi ngi commencé duggu lolé nak té nga gis bo xolal organisation bi parce que amna ci ño xamné billet 3000 lañu jënd am ñu jënd billet 10000 ñi billet 15000 ñi 25000 ñi 50000 mais organisation moustarchi yi dafa rafet xolal xolal rang biñu ko def kenn ku ci nek selon billet ba nga jënd ya nga taxaw ci rang bobé nga xamné bo waxtu joté rek ñepp kenn ku ci nek daal di dugg ci bir salle wa lool liggéey kilifa la xam nga liñu wax naan aduna bo ci dé dox bo amul kilifa rek perte nga deug la té ñun ñepp xam nañu daal tu moustarchi wal moustarchi daal am nañu kilifa amnañu cheikh seydou mohammedou mustapha si mu bolé ñok suñu capitaine tay buñu organiser lu melni gaay jënd ay bié waxuma la sax mais do dégg ben bruit dédé kèn ku ci nek yaangi taxaw fi nga wara taxaw ñu né la fi ngay jaar nga and ak ñom jaar fofu ba dugg ci bir bërepp bi té déggo ben bruit déggo fi lay jaar déggo far moy sama rang déggo dara ku ci nek dañ nan la fi ngay taxaw rek nga taxaw fofu machallah li dal yalla nako yalla barkel tay it mam cheikh bul fatane dem mo doon anniversaire cheikh seydou mohammedou mustapha tay ñukoy sargal fi ci grand théâtre dal mi ngi jël ay nit yo xamni musul leena jël wallahi waaw té ay ñu wara dund nak ci bir l'islam pire deug la inshallah rabbi machallah jërëjëf ko kumay mohammed dafé mom nak ñaar yaakar na né ñi suivir musique afro rap ñu bari min nañu ko ci jotaay yu bari bari mo xam ci concert yi mo xam ci émission radio yi bu ko defé nak kon mbokk yi li rek lañ leen doon waan ci li nga xamanteni non la nit ñi di dugg ci grand théâtre waxtu wi nak nit ñaangi dugg ci bu baaxa baax fi ci grand théâtre ngir fasiyene bokk ak ñepp ci soirée sargal cheikh seydou mohammedoul mustapha si al maktoum kon dal grand théâtre tay amna ay gan yu tedd ay gan yu sel may wax ñepp ñu dal di continuer d'abonner ci chaîne Maktoum Pro 2 di leen wone lepp lu roussé fi inshallah di ngeen ko am fi ci Maktoum Pro 2 abonné leen partager vidéo yi inshallah fi ci Maktoum Pro 2 ak grand théâtre néna nak man tay moy ñaarël yoon may ñëw grand théâtre dama fo xamné bo fa téggé sa tank rek kilifa tank di ko fa tek ma ngi fateliku bes bi nga xamanteni mo nekkone journée culturelle buñ doon defal mam Aladji Ahmed Dembou Sokone sang bi cheikh mohammedoul mustapha sel maktoum tewé won ko bobé kat ñun ñi téwé won nañ fi ci grand théâtre bobé lañ fi gëjoon nak ba kérok kaddoom jugaat tay ñu delu ci fi yalla yalla motali jëre ngeen def mbokk yi ma sha Allah taala
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.